Bismillah
الله الرحمن الرحيم وصلى الله وسلم على سيد المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وقديمه وأمته وسلم تسليما. إخوة الإيمان والإسلام والإحسان، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. mbokk yi ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziar bu baax di jiital ci nuyoo bi Serigne moom Serigne Omar waaye di teg njabootu Serigne Taliba bi nga xam ne ñoom la fi yebal jiital Serigne naa gàdd ak ñi mu àndal ñëpp waaye di nuyu ñi nga xam ne ñooy saalixaat yi waral bis bi ñu dajee tey jii ci 31 décembre bi ñu defoon ko daaw ren it ñu woote waat ko yàlla na ko yàgg woote waaye di jaajëfal sun jàmbaar yi nga xam ne ñoom ñoo ko taxawal ba lii mën a am muy al Oustaz Makhtar Diop moom Serigne Mahfouz al Oustaz Baye Naar moom Serigne Mohamed Abdillah al Oustaz Cheikh Ndeng moom Baye Cheikh Kenn al Oustaz Cheikh Diop moom Baye Cheikh Fat Assane ñooñu nga xam ne ñoo cadré xale yi ba tey jii ñu ñemee di woote bis bu mel nii ak al imam Cheikh Gueye tey jii nag ku ne xam na ne daaw Amadou Ndiaye ngi nañ ko andi woon mu def thème bu am solo ci jëme ko ci li nga xam ne mu waroon ñu woote bis bi tey jii nag ñu ànd ko koo xam ne bii du benn yoonam fii ci nii ndax indi nañ ko fii ci tool bi ci jumaa ji fekk nañ ko ci ñu ci daara yi sëñ Moustapha bii toog mu ñëw tey jii fas yéene ànd ak ñun ci waxtaan wi nga xam ne moom lañ bëgg a amal muy waxtaan mu am solo kooku mooy al Oustaz Mouhamed Diagne bii toog di kenn koo xam ne di jàng bi te dafa ñu jàngi ba génn dem bitim réew jàngi ba am ay lijaas xam ñëwaat na ci diggante jàng ak jàngale doon borom xam-xam bu mag boo xam ne umpale wuñ ko ci naaye bi ñu nekk muy Touba Mbacke waaye umpale wuñ ko tamit ci maanaam région bi nga xam ne mooy région yi nekk fii Sénégal ci wàllu xam-xamam ba bindkat la tamit boo xam ne bind na ci ay wàll li ci mujj rek te ñu gis ko mooy téere boobu mu bindoon di jëma ko ci aj maanaam la ci aju lépp mooy al Oustaz Mouhamed Diagne bii toog moom lañ fa séenee àndal ci benn tomb bu am solo boo xam ne góor ñi ak jigéen yi ñëpp nga ci mën a jariñu muy waqfatun maa wasiyatin soxna benn jóg taxaw seetlu boo xam ne taxaw seetlu lay doon ci dénkaana bi nga xam ne sëñ Tuubaa moo ko dénkoon soxna benn jóg te muy wasiya boo xam ne jigéen ñi am nañ ci solo waaye tamit góor ñi am nañ ci solo ndax ca mujjantal wasiya ba rek am na ca loo xam ne melokaan bu sëñ Tuubaa di wax ngërëm loo xam ne jigéen maanaam borom kër dana ko gërëm soxnaam waaye borom kër boobu ban borom kër la war a doon kon ki ñu fas yéene defee waxtaan yi mooy El Oustaz Mouhamed Diagne su ko defee ñun ñëpp ñu maase ko déglu bu noppee sëñ Moustapha Diop bi incha allah rabbi dana def benn taxaw seetlu maanaam benn taaliq ci li mu doon jàngat ci li nga xam ne moom la El Oustaz Mouhamed Diagne doon waxtaane bu noppee donga bu xeeb bii di wax ak yéen dana ci sànni ñetti kàddoom wala ñaari kàddoom di taxaw seetlu ci li El Oustaz Mouhamed Diagne doon wax kon yaa Oustaz ko nga ma suura bismillahi rahmani rahim
والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. mbokk yi fi teew ñoo ngi leen di nuyu lislaam nuyu bi ñu yàlla tànnal muy nuyoo jullit yi di nuyu waa aljanna muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. di leen ziyaara bu baax di am mbégte bu baax itam ci ñëwaat ci béréb bu tedd bii tey nekk suñu ñaareelu jataay ci béréb bii ñu ñëw fii ngir fàttalante ak suñu ay mbokki jullit ndax ci weeru koor yi jàll toll ci ñaari at wala ñett amaloon nañ ci benn ndaje boo xam ne doon nañ ci fàttalante ak mbokk yi ñu doon ñu jàngat loo ndénkaan li nga xam ne moom la Serigne Touba dénkoon Serigne Omar Diop ñu ngi taamu nuyu di ñëwaat xel dina Omar Diop kon ñi nga am mbégte bu baax ci bi ñu dellusiwaatee ci béréb bu tedd bii jàkkaarloo ak jëmm yu tedd yii waaye itam mbir mu tedd yëpp dajale waat mooy woote lislaam ak fàttalante ci diine di sant bu baax ñi nga xam ne ñoo taxawee lii ndax jotaay bu mel nii am na solo lool jotaay boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ña fa teew yàlla daf leen di waxtaane malaaka yi di leen ñaanal yërmande ba noppi itam xel mu dal dañ la yàlla defal loolu jotaay la boo xam ne fekk ko jar naa sant yàlla ñoo wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam saa yu ay jullit dajee ci ab béréb di fàttaliku yàlla di waxtaane yàlla nee na xel mu dal day wàcc seeni xol malaaka yi it di wàccee ci ñoom yërmande yàlla it di leen waxtaane fa mu nekk ak ñëpp nekkal kon ñoo ngi ñaan yàlla mu dafa ñu tawfeex ba xéewal yooyu nga xam ne moom la yàlla digg ci jotaay bu mel nii yàlla defal ñu ko di nuyu bu baax kilifa yi fi teew yëpp nuyoo bi bu ñu ko tegaat ci loxol sëñ Moustapha Diop mii nga xam ne ci moom la yàlla jaarale jotaay bi mu àggale ñu ko ci mboolem kilifa yi dina doy di nuyu itam wëllëre yi ak xarit yeeg mbokk yi jullit ñëpp xam naa comme mi ngi bëgg a guddi ci lu gaaw rek ñu jëm ci liñ fi andi te mooy jàngat ndénkaan bi nga xam ne moom la sëriñ bi doon junj léegi muy am ndénkaan boo xam ne sëriñ bu mag bi moo ko dénkoon seen soxna su tudd soxna Penda Diop muy dénkaan boo xam ne dénkaan bu gàtt la waaye làmb na lu bare yàlla seen ma dem ngir bëgg ñëpp mucc dafa yónni ay yonant yooyu daan woote mu bokkoon ci seen façon woote mooy
di dénkaane léeg-léeg dénkaane yooyu am na ci yoo xam ne bi day ñëw sàkk ko ne yaa Rasulullahi dénk ma lu may tax a dem àjjana dénk ma jëf ci gën ci jëf yi dénk ma lu tax ma yu mel noonu am ci dénkaane yoo xam ne nag Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam du xaar ñu laaj ko waaye mooy jekki-jekki rek joxe ak dénkaan joxe am dénkaan lu mel ne bis boobu waxee saxaaba yi ne leen waaw ndax kenn ci yéen bëgg naa xëy benn bés am junni tuyaaba ñu ne ko waaw loolu kay ñëpp ko bëgg mu ne di leen wax subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi al-azim yonente yooyu bi ñu fi nekkee daan dénkaane di jàngale yàlla ci yërmandeem bëggul la yonente yi nekkoon tàgg bëggul mu réer wut ñu la tuutu ñuy ay borom xam-xam di ay kilifay diine di ay jàngalekat di ay waaraatekat di fàttalee ngir bëgg la yonente yi nekkoon comme adduna moom kenn du fi des la yonente yi nekkoon ñii seen ginnaaw di continuer di ko jottali Sëñ Tuubaa bokkoon ci ñooñu ñi nga xam ne ñoom la yoon di waxoon ne ñoom ñooy ndonal yonente yi tamit al ulamaa warasatul anbiyaa loolu tax na moom it naka yonente yi daan defee moom itam mu daan defe noonu di dénkaane jamono jii téere yi nga xam ne moom lañ ko nga xam ne ay dénkaanam dong nga ca nekk téere yu bari la téere yu rëy la téere bu rëy mën nañu tudd bu mel ne al wasiya al kii wala al wasiya al kubra wala al majmuatul kubra al majmuatul kubra nga xam ne ay dénkaanam dong lañ jël dajale ko tàkk wala al majmua as suxra ba tey wala silkul jawaahir ak yeneen ak ay dénkaan yoo xam ne daf koy jëme ci kenn nit waaye nag jublu ci taalibe yëpp lu mel ne dénkaan bi mu dénkoon Cheikh Abdou Wadoud dénkaan bi mu dénkoon Cheikh Omar Diop ak ñeneen yëpp ay xeetu dénkaan la yoo xam ne la ca sëriñ bi jublu woon moom mooy dundal ndonal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ndax yonente bi la yàlla yu doon mu daan dénkaane bi mu fi jógee moom yonente bi mu ne borom xam-xam yi ñooy ndonal yonente yi te moom bokk ci borom xam-xam yi bokk ci nitu diine yi kon mu moo di dénkaane dénkaan bi jëme ko ci as soxna foofa yi sëriñ bi ci wane ne la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne an nisaa'u shaqaa'iqu rijaal jigéen ñi ñooy doomi nday góor ñi loolu sëriñ bi doon wane ndax jigéen sët ku wëcc mu am dénkaan mu ne ko demal sa jigéen ñi ñu dénk la déedéet dafa xam ne jigéen ñi suñuy sœur lañu góor ñi jigéen ñi suñuy sœur lañu comme ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee an nisaa'u shaqaa'iqu rijaal day mel ne ñoo bokk ndey ak baay sax ñoo bokk ndey ak baay ndax ñu Aadama moo leen jur ak Awa waaye nag suñ bëgg na waaye foofu it la yàlla waxoon ne ak rijaalu qawwaamuuna ala nisaa comme que soxna la moom muy bokk ci rijaal yi bari xam-xam lool macha allah taala moo tax mu yëkkati dénkaan jëm ko ci moom. soxna benn Diop soxna su baaxoon lool mënoon na jaamu yàlla lool dëddu woon adduna lool nekkoon nit koo xam ne amoon na xam-xam am nga xam-xam la koy tekki moom mooy dénkaan li si bind jël ko ci moom ci arab la ko def bu doon koo xam ne jàng kon sëñ bi da koy tombal ci suuf xëy na mbaa mu làkk koy wolof waaye wax bu mu wax ay dénkaan ci arab day wane ne soxna soosu nekk ku réer loolu lañ ciy dégg moom mooy nit ki ak loo mën a jàng ak loo mën a xam du tee nga soxla ñu lay waar di la fàtte loolu moo tax bu
àjjuma jëlee nit ñëpp ay ànd dugg ci jumaa ji déglu imaam li muy wax mën naa imaam li muy wax sax mën naa am na ñu ko gën a xam mën naa sax ñu jàngal imaam yi ci biir mbooloo mi waaye ànd loolu lépp bu dee ñëpp ñu sukk ci biir jàkka ji suñu bëti woom ñu déglu li imaam di wax lu tax ñu koy def ndax inna zikra tanfa'ul mu'minin fàttali dafay jëriñ ak jullit kon koo mën a doon ak loo mën a xam ak noo mën a toll weesu woo ñu di la fàttali di la waar loolu moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam benn bis mu woo benn saxaabi bi Abdullah ibn Mas'ud na ko jàngal ma alquran ma déglu la saxaabi bi ne ko ah man nu may jàng alquran ci sa kanam te ci yow mii la ko yàlla wàccee Yonent bi ne ko dama koo bëgg a dégg ci keneen ku dul man dama bëgg nga waar ma il ma son tàmbali di jàng soo tudd Nisaa di jàng ba Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di jooy day jàng ba agsi ci wa kayfa izaa ji'naa min kulli ummatin bi shahiid wa ji'naa bika alaa haa'ulaa'i shahiidan nee na su fekkee daal kub ni ko doy na ma siggi xool ko fekk muy jooy sa laay boobu la yàlla wax ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yawmal qiyaam nañ ko waajal de yaa sa mbooloo ndax bu yawmal qiyaamee di nga ñëw yaa saw xeet Yonent yi la jiitu woon ñoom ñëpp dinañ ñëw ak seenu xeet ñoom ñëpp man laaj leen dañ daan jëf te su boobaa yow mii yaay seen seere wa ji'naa bika alaa haa'ulaa'i shahiidan te yow tam xam ne nag xeetam am na ci ñoo xam ne la ñuy def moom ëpp naa seere ndax du noona loolu moo ko jooyloo kon Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gannaaw moom la ñuy waar ba muy jooy kon keneen ku dul moom it loolu weesu ñu dina waar loolu moo tax sëriñ bi jël am dénkaane jëme ko ci soxna Penda Diop muy soxna soo xam ne mën naa am jàng na mën naa am dégg na arab lool mën naa am na xam-xam waaye nag comme waar moom ñëpp lañ ko war a def moo tax mu waar soxna si kon ci xam la bu gàtt wax nañ ne kooku la rek doomi wala boog soxna si baayam mu ndaw la woon soxna si ku ñuy wax Serigne Massamba Aminata Diop doomi Serigne Ndiaga Issa Diop doomi Serigne Fatou Diop moom mooy waajuram Serigne Fatou Diop moom mu doomi Serigne Mokhtar Ndoumbé la mi sañ ci Koki su dee yaayam soxna Fatou Diop Bintu Samba lañ ko doon wax Bintu Samba ànd jéego kon Fatou Diop doomi Serigne Samba ànd jéego bi ñu tuddee Serigne Samba Mbacke rek ci sëriñ bi moom moo jur wéyoo bu jigéen bu doon koo xam ne taalibe la woon bu mag doon soxna ku ñuy wax sëñ Ibrahima Mbacke moom maam Balla Aysa kon soxna si baayam bu ndaw la man nga wax rek ne kon wéyoo bu jigéen la bu ndaw soxna soosu la sëñ bi jëme woon ay ndénkaane moom soxna si wax nañ ne Mbàkke Kajoor lañu ko denc Mbàkke Kajoor lañ ko denc ci wetu barabu soxna Fat Balla Diop dénkaan bi ne ma ko waxee sànq lu gàtt la waaye nag mu làmboo lu bari mi ngi tàmbalee ci dénkaan bi di ko dégg mu muñ alayki bis sabri wala tàmbalee dénkaan lan moo tax sëriñ bi tàmbalee dénkaan bi ci muñ mooy lépp loo xam ne yaa ngi ciy dugg ci àdduna te muñoo du dem doo dem moo xam ab liggéey la moo xam ne dugg ci néegu sëy moo xam da ngay tukki lépp
loo xam ne yaa ngi koy def boo xam ne day jaamu yàlla lépp looy def te muñoo loolu du sotti moo tax jikko jooju jàll nañ ñi ko amee wala melawoo ñi ko melawoo mooy muñ man damay fa ànd ak ñoom inna allaha ma'a sabirin ànd na ma ak ñoom ndax ñoom moom ñoom a leer na moom luñ dugg mën nañ caa réussir mën nañ caa najaa mën nañ caa am ndam ñaata yoon ngay gis nit dugg ci dara muy lu baax lool ba ñëpp di ko naw waaye mu koy day génn ca lu tax mu génn ca ndax daa metti mu daw daa mu ñëpp waaye ñaata yoon ngay dégg nit toog ba yàgg naan fi mu ne moom neex na waaye nag mosoon naa naqare lu tax mu naqare ba mu yàgg mu dema dem ba neex fekk ko ca mooy daa muñ xaar ko fa daa muñ xaar ko fa yoon muy lii rek biñ ko sëñ bi wootee ñu nekk wuyu si dañ nañ ci fitna ak toona yoo xam ne dem nañ ba biñ tàmbalee sëñ bi di leen may ay soxna ñu dégg ñaar toog di waxtaan ci kenn ki naan morom ji nga daa mel ne ñu ngi waaj a neex si ndax ay soxna ciy am waaye dafa jëkk naqari inna ma'al usri te yàlla jëkk a wax doog na yusran inna ma'al usri day jëkk a metti ba noppi yusran doog a ñëw donc mooy sëñ bi ne ko alayki bis sabri li ma lay dégg daal mooy ngay muñ ndax adduna mënoo fay am li nga bëgg lépp adduna mënoo fay am li nga bëgg lépp kenn ku am ci adduna li bëgg lépp amul kenn ku am li bëgg ci adduna lépp amul maa kullu maa yatamanna al mar'u yudrikuhu loolu la ko waxoon tajri riyaahu bimaa laa tashtahi subul nit ku ne la nga bëgg ngay am léegi-léegi gaal kii daw ci géej gi ngelaw la koy puus mu jëm ko ne boo xam ne bëgg foo war a jëm kon lan mooy tax nga mën a stable lan moo la si xel mën a dal lan moo tax nga noppal say bopp noppal say dëkk noppal sa bopp mooy di wëñ adduna yàlla moo ko bindal muy dëkk boo kër goo xam ne ay at dong la baaxoo leneen lu nit am xam ne loolu bénéfice bu ndaw a ndaw la bu ko yàlla may waaye natt la baaxoo ndax suñu maam yi fi dëkk andi ak nattoo ko fi andi nga xam ñun ci loolu natt lañ judd ci loolu natt lañ judd day mel ne rek kuñ àttewoon dañu ba def ko kaso fekk mu toll diggante mu am doom ci biir kaso donc ñu julli ci biir kaso moom wërta ta séentu liberté wërta ta séentu noflaay te ñun ñëpp ci biir kaso bii àdduna lañ juddoo kon mu ne ko alayka bi sabri maa ngi lay dégg nga muñ wa taqwa rabbik nga boole ci ragal sa borom nga boole ci ragal sa borom ragal sa borom mooy lan biñ ko laajee Omar ne ko lan mooy ragal yàlla dana ci ko koy laaj ndax mas ngaa dox ku am ay xaaxaam wala ay dégg mu ne ko waaw mu ne ko bi ma jaaree noo def mu ne ko xanaa wokk sama yére ba xaaxam du ma takk xool dem ba te sama tànk ba dégg du ma jàng Omar nag loolu mooy ragal yàlla ku leen ci àdduna la jàpp ne ñu ngi dox ku am ay xaaxaam ak ay dégg na muy def nag ba xaaxaam bu ko tax dégg du ko jàng loolu moom mooy ragal yàlla loolu la sëriñ bi dégg soxna su baax si ragal yàlla di loo xam ne yàlla dénkaan na ko ay yoon ci alquran dénkaan na ko ay yoon ci alquran nga xam ne léeg-léeg sax mu digle ay jëf yu baax a baax a baax ba nag teg ca wattaqullaaha da ngeen ragal yàlla nag loolu koy jëf nga xam ne dañu baax rek doyul waaye daa war a ànd ak ragal yàlla moo tax bi ñu ko alayki bi sabri da ngay muñ kese doyul muñ bu baax la waaye doyul day ànd ak taqwa rabbik ragal yàlla ci say wax ragal yàlla ci say jëf ak sa diggante say borom kër sa diggante sa njaboot sa diggante say dëkkandoo sa diggante say client yi ngay jëfandikoo ci wàllum liggéey
yëpp nga ragal ci yàlla yëpp nga ragal ci yàlla ragal yàlla yi dafa am ñaar nit ki mën na ragal ci kaw nii bu nekk ci nit ñi waaye bu wéetee jàpp sëñ bi nag pour bañ loolu am moo tax mu ne ko fi sirri wal alani fi sirri wal jahri na nga ragal yàlla ci boo wéetee ragal yàlla ci boo wéet na ko loolu soo ko defee ba yàqari la kii yàlla dina la jéggal say bàkkaar ragal yàlla ki ko def ak fayam lii ko yàlla tàmbale ci adduna ndax ñu ñëpp jàng nañ wa man yattaqillaaha yaj'al lahu maxrajaa wa yarzuqhu min haysu laa yahtasib képp ku ragal yàlla yàlla nee na lu dugg di ab tooxi doona boo xam ne musiba ma dal ci kawam ne dama moom ngoytu ko yàlla nee na ma génnee ko dugal ko maxraj kuy jéem a ragal yàlla léegi-léegi nga jàpp lool am loo ragal yàlla tegi-tegi famtal la ko fekk la ko def mooy sa ragal yàlla la yàlla xool léegi-léegi mu jëkk-jëkk wërsëgal la fekk ndax xewal bu tuwoon bu rëy loo xam ne seen tuwo ko woon moo xam feebar boo amoon la mu wér moo xam sa njaboot kenn dajee feebaroon yàlla xëy fay saafara ko moo xam ak ñàkk la yàlla andil la xeewal moo xam loo bëggoon la yàlla yombalal la ko moo xam loolu tiit la yàlla musal la ca lépp xeetu wërsëg la waaye yarzuqhu min haysu laa yahtasib kon ak jaamu yàlla boo xam ne ay njëriñam day tàmbali fii ci adduna sax te mooy loo dugg yàlla génne la ca waaye itam dina wërsëgal boo xam ne googoo ko defoo ci benn effort sëñ bi teg na ko ginnaaw boo dee muñ ragal yàlla duumi ala tawbat na ngay muñ na ngay tuub na ngay tuub ijtihaadin ànd teg farlu lool ndax bàkkaar yi ngay def am na ci yoo xam ne moom yëg nga ko mën nga ko tuub waaye am na yoo xam ne pour yëg wala yow lu xew del tuub rek lu ma nekkal del tuub même soo toogee ñetti fan sax foo ci boo fa dee bàkkaar sax teewul tuubal ndax mën naa am def ko loo xam ne yëgoo tuub googu itam yàlla mën ko digal wa tuubu ilallaahi jamii'an yéen ñëpp laa digal ngeen di tuub loolu moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne moom lu baax lu la dajee bëgg ëppale moom mu ne dee leen tuub ndax man bu sa taa tuub lu ëpp téeméeri yoon te pourtant moom la yàlla waxoon na ko jéggalal say bàkkaar yu njëkk ak yu mujj waaye teewul dina chaque jour dina tuub téeméeri yoon tuub ko dafa am solo lool jéggulu yàlla dafa am solo lool moom it li ma waxoon ci ragal yàlla ak fayam ak xéewalam bi nag fii ci àdduna lay tàmbalee yàlla mi wax ci alxuraan naan bu ngeen jégguloo yàlla bu ngeen dee jéggulu yàlla mooy di tuub yàlla dina wàccee ay taw wërsëgal leen alal wërsëgal leen ay doom am na soxna soo xam ne bi mu demee kër dugg ci néegu sëy am fa ay at amul doom mu dem ci ku baax wax ko koo ko digal ko ne ko del wax astagfirullah lu bari boo ko saxal léegi nga am doom naka ko tàmm di saxal rek sa jumla ci lim diir bu gàtt mu wàññi lool dañ ko laajee ne ko waaw li nga wax moom doo ko jëlee mu ne ci alxuraan ndax yàlla moo ne bu ñu dégg moo wërsëgal leen ay doom ak alal kon bari na koo xam ne am na lu muy lijjanti bu jafe lool fekk ñàkk a tuub noo ko waral bu loolu bu duuboon rek jafe-jafe ya gañ loolu sëñ bi ne ko duumi alam tawbat ijtihaad maa ngi lay dégg nga sax ci tuub parce que duumi la sax la wax sax ci duumi mooy nañ ci sax waaw boo amee 20 ans boo amee 30 ans boo amee 50 ans 70 80 90 ba tey tey faatu dee duumi alam tawbat sa waxtu bu ne mën ngaa def loolu noonu léegi nag léegi-léegi nag ci àdduna si
jéem a baax baaxul waaye day am yu lay fab bi léeg-léeg soo xàmmeewul man ngaa gàtt yoon te doo ko yëg moo tax mu ne ko wala tamili li siwa rashad bul geesu kenn nag pour tënkuwul ci yoonu jub moo tax kuréel bu am solo gii wooyee seen bopp kuréel tudde seen bopp ak saalihaat lu am solo la lu am solo la ndax wala mi dañuy léegi ne montre yu baax yi ñu bokk ëllëg képp koo ne nga bëgg a baax gëstul ku bëgg a baax na yow ngeen di ànd yow saaxi kul ma shi'ta taf'al mithlahu wa xaalilan man shi'ta taxdu shaklahu koy àndal rek day fay na moom bu dee bu baax la da ngay fay rek baax waaye bu dee bu fekk ci yoonu safaan bi da ngay fay fekk ci safaan bi loo ko yëg mën naa am loolu moo sëñ bi ne suma benn jóg wala tamili li siwa rashad bul geesu nag kenn ku ñu ko tegu ci yoonu jub mu am lu am solo loo xam ne jigéen ñi dañ ko bëgg lool te mu bon lool ci jigéen te mooy bëgg siiw bëgg a feeñ suñu sama benn jóg loolu moom yow bu ñu ko mu la daal alquran daa waxoon bu jàkk bi ne jigéen ñi waqarna fi buyutikunna toog leen seen kër bu leen génn luñ farata ndax ci dëgg-dëgg alquran dafa jàppee jigéen ñi ay buur da leen jàppe ay buur bëggoon ñu xam seen bopp ñoom it jàppe seen bopp ay buur toog ci kër gi rek ñu ne indi lépp loolu alquran bu bëgg ci ñoom su mën na ñàkk ba ngay génn da ngay doon farata dëpp sëñ bi ne soxna Penda Diop duumi alal ko móole al ko móol mooy di nëbbu duumi alal ko móole way tasattoole ak di muuru nëbbu boobu lu am solo la bari waa ne soxna su xam ne mi ngi ci ay jafe-jafe fi mu ne mën naa am diggam ak borom këram la mën naa am diggam ak ay gorom la mën naa am diggam ak sax ay doomam la mën naa am diggam ak ay ujjam la fekk la koy def mooy dafa am lu ko dugg dañ ko digal mu nëbbu mu toog ci biir këram dem ko day génn léegi seytaane koy jàpp wala sax cag jàpp ko wala sax bët jàpp ko rawatina li ñu xewal léegi ci suñu jamono jii jigéen ak ni ko yàlla bindee ak fitna ni mu yombee ci moom fitna wu ni mu yombee ci moom gis ñoo xam ne la gën a cher ci seen yaram ñëpp koy gis la nga xam ne seen borom kër ba mu ko waroon a gis wala seen waajur léegi ñoom ñëpp ko ca ñëpp koy gis loola mën na ko jural sax ay loon fii ci àdduna damaa jëlee na bàkkaar bi waaye fii ci àdduna sax na ko jural ay loon mën na ko jural sax ay loon loolu moo tax sëriñ bi waxoon soxna si ne ko deel nëbbu day muur moo tax ba nga soog da ngay wax ndànk jigéen nit l'islam dañ ko digal muy wax ndànk ndax bañ fitna ak jàpp ko tam muy kilifa bu mag di buur boo xam ne moom warul di wax ca kaw moo tax ba ni saw si def rek muskay nga def rek la jëfandikoo foo mën a toll dee wax ndànk foo mën a toll dee wax ndànk te wax ndànk kooku soxna yonent bi sax la ko yàlla njëkk a digal soxna yonent bi la ko yàlla njëkk a digal kon ku dul ñoom moom kenn waxaalew la
rawatina war na ci bàyyi xel xam ne baat yi gën a màgg ñi koy wootee bu ñu julli muy noot sax lañ sax dañ lay teggil naa la ko yow jigéen li xam sax teggil naa la ko ndax lan ndax sa kaw bi dafa cher pour bi feeñ jamono gi ne pour te lambo ndax bu jógee mën naa jur fitna kon waa tax fa di sawte ci dégg leen tuskar yi moom la sëriñ bi di dégg soxna si mu teg ci it ne ko foo mën a toll nag bul xool loo xam ne léwu la laa tanzuri maa dumta hayyan maa dumta hayyan ilaa ghayri llazi tuqiiduhu qad jala foo mën a toll bul di geesu loo xam ne léwu la loo xam ne lislaam gënalu ko suñ jamono jii góor ñi sax ak jigéen ñi dafa yem bari na ci ñoo xam ne dañuy dugg rawatina ñu indi xaalis xool kuñ ci ba xam ndax lislaam day na la comme déet ñoom na xaalis am rek na xaalis am rek ndax riba la du riba suñu ñooy nekk ndax li kàddu te suñu ñooy ñëw ci nga ñëw nga amee wala suñu ñooy ñëw nañ ma am rek te loolu danger sëriñ bi ne ba muy dénkaane ci ñàkk a lekk lu lew benn bés dafa wax mag ñi ne leen waaw kii reer ba ne jaaxal ci ab lalam am lu dagg ca berma tàmbi ci ab bëtam nu muy def ñu ne ko xanaa fanaanee fëleñ suñ leen moo ne day noonu la dërëm bu lewut di mel ci bàmmeel noonu la dërëm bu lewut mel ci bàmmeel kon lépp lu amukaay dugg war naa xool ndax li dagat naam déet li ngay lekk li ngay naan li ngay fàggu dee ci laaj gis-gisu lislaam ndax am bi ñeen na lool waaye nag balaa gën a neex nga am na ko du lew ndax dañu am benn problème bu ëllëgee yow te am waaye nag lu mu bari lu mu neex te lewul bis buñ la robee guddi gi na dugga nga rëcc li nga amoon lépp nga rëcc li nga amoon lépp te dara du la ko jaar sëñ bi daal koy tere yi nga xam ne dafa bokk ci bàkkaar yi mag yi nga xam ne moom lu gaaw a yóbbu na safara la bàkkaar yi xam ngeen ne dafa am yu mag am yu ndaw bàkkaar yi mag yi nag mooy li nga xam ne ku ko def moom force da nga ko war a tuub soo ko tuubul moom bàkkaar ba dafay nekk te boo neexee yàlla boo dajee moom mu tuubal la ci dañaa ko def te da koo tere woon mu ne nga wàccale bi dafay bàkkaar da nga mën di taw ndax lu yomb la lool taw lu yomb la lool rawatina ci kanam place yi mbaa suñ téléphone yi sax toog di message ak nit di wax ci keneen loolu lépp ci xiiba la dugg sëñ bi ne ko dañ ko moytu jëw ni ko yàlla bonale ak ni ñu ko melale ci alxuraan doy na sëkk ñu seexlu ko ndax nee na mi ngi mel na sa mbokk nit mu faatu nga tiim ko di ko lekk moom la jëw mel te koo jëw jomb ko saytu yaa moo tax kenn ci gars yi bari daa waxoon ne man de su ma namee jëw kenn ma jëw sama ñaari waajur su ma naree jëw kenn ma jëw sama ñaari waajur ndax gannaaw koo jëw sa yiw lañ koy jox yu baax sama yiw yi moom sama ñaari waajur donc laa ko yéene su ma namee jëw kenn a jëw sama ñaari waajur soo leen koy gis yu baax jox leen waaye di jëw keneen boo leen gis seen julli rek say boole say sarax bi ko ko jox da ngay bett ñaari yoon ndax jëw bu mel noonu du am benn njëriñ ndax mu ko sax da nga koy jëwee ñaareel bu ayoon xeer ba jox ko sa yiw parce que ñu ko wax tani la day bàkkaar mu teg ci baat bu am solo boo xam ne itam lu am solo la ci jigéen mu moytu ko te mooy ak tagabbur rëy
wàccale bi ne ba taw wat takabbura rëy baaxul ci kenn waaye ci jigéen la yées ci jigéen la yées ndax yàlla ci coobareem moo def ne moom dañ koy yilif day am kilifa ar-rijaalu qawwaamuuna ala nisaa kilifa ga daf koy jubbanti daf koy yërëm daf koy orienté daf koy dimbali waaye nag loolu lépp balaa may nekk na fekk ki ko seetal woyof yomb ba jubbanti waaye jigéen ju rëy jigéen ju diis loolu ci li gën a gaafal gàttal jigéen ci la bokk wala sëñ bi ne ko wactani bi la xiibata moo dul jëw wat takabbura ak réeréer bu rëy rawatina nag bu fekkee am nga borom kër ngay réeréer ci kanam sa borom kër loolu moom moo yées kenn moo ko la nga nàkkal fay sa bopp kenn moo la nga wanteel sa bopp waaye nag wàccee sa bopp itam nag wàccee sa bopp itam ndax adduna moom li nga rëy sax moo fi nekkul benn wege waxoon na ko wala tamshi fawqa al ardi illa tawaduan wa kam tahtaha qawmun wa hum minka arfa'u bul dox mukk ci kaw suuf di rëy rëylu nee na ndax suuf si ngay dox looy jaay rek lu mën a doon lu ko ëpp ne mi amoon na ko tamit ci biir suuf si lépp looy jaay muy ndomba tànk muy ab juddu muy xam-xam muy alal muy daraja lu mën a doon am na lu ko ëpp la woon tamit ci biir suuf te yàlla xam nga ko njëkk a tere maanaam su fekkee ak maraxa yàlla moo njëkk a tere ñu ne kaw suuf di pour que yow dina am mu ne ko wa asbitu sukuuta gis nga waxoon na ko ci ginnaaw ne ko wa taqdi sawtaka da ngay suufal sa kàddu waaye fii itam mu dikkaat ne ko wa asbitu sukuuta da ngay noppi bul di bari ay wax wante sa buraa da ngay muñlu ndax yow jigéen toujours ngay dëkk ay nit ñuy wax lu jar ñuy def mbaa ñuy wax lu jar tontu waaye bu ñu waxee nga tontu problème ba nga jeex bu faaw de am ku man tane ni ci des te loolu li ñu koy defee mooy ngay nopp sa borom kër bu waxee nga wax mu waxaat soo waxaatee day waxaat léegi nag la koy saafara mooy nga nopp sa koro noonu say wuju noonu say wayjur noonu nag boobu lu am solo la te lu mën régler ay problème la waaye daa bokk li yées ci jigéen mooy koo xam ne du wax baat loo ko wax rek tontu laa ngi tege loo ko wax tontu laa ngi tege sëñ bi nee na soxna si du bokk ci ñooñu yëpp du bokk ci ñooñu ne ko na ngay dëggal day sellal na ngay dëggal day sellal mooy looy def bu tricher bu ko def ngir di tàggale waaye def ko ngir jëm yàlla mu dëgg ci yow di sellal na ko it bul topp ne sa jaamu yàlla daa yom rek ci julli ak woor kese déedéet bu dee am nga borom kër xamal ne sa jaamu yàlla bokk na te ngay topp sa borom kër ndax biñ la xasee ba may la ko moom mooy ki gën a ëpp sañ-sañ ci yow sa baay sax buñ la xasee maye sa borom kër moo ko ëpp sañ-sañ ci yow léegi moo tax mu ne ko topp yàlla yëmul rek ci ngay jaamu yàlla def faratay waaye ngay topp sa borom kër di jàppoo wala tarum min taa'ati Allahi bila taa'ati zawjik zawjika taqi ci loxo laa borom kër bu ragal yàlla nag la ñuy wax borom kër bu ragal yàlla bu topp ci ndigal yàlla na koy na nga xam ne jihaadi jigéen dëgg mi ngi ci lu topp borom këram ndax bu dee jaamu yàlla yi ñëpp ko bokk jaamu yàlla ñëpp ko bokk julli woor génne asaka dem Makka jàng alxuraan yëpp ñoo ko saraxe waaye nag da nga am yow yenn jihaad te mooy ngay topp sa borom kër nga topp sa borom kër loolu am na lu ci yoon sax sam digal lu am solo nee na jigéen saa yoo xam ne mi ngi woor ay farataam di julli waxtu juróom sàmm boppam topp borom këram du faat
faatoo dañ koy tànnaloo buntu àjjana ne ko xoolal bu la neex nga dugg jeexal na am solo yoo xam ne képp ku yeewu képp ku muus mën nga cee amee àjjana àjjana joo xam ne moom ñi ko wékk ci dab bànneexu nit dab bànneexu nit yomb na dab bànneexu nit yomb na te bu dee jigéen la àjjanaam ginnaaw bu fartay jàllee la ko gën a yombal mooy mu am ngërëmal borom këram xolam sedd ci moom loolu la sëñ bi digal soxna kenn ñeene ko na nga xam ne saa yoo sa borom këram sa borom kër gërëmee yàlla gërëm di booy def faratay di góorgóorlu ci jàmm yàlla fexe ba sa xolu borom kër sedd ci yow yàlla dina bëgg ci yow naka la waaye loo mën a def te sa borom kër xolam sedd ci yow gërëm la moom yàlla du la gërëm yàlla du la gërëm léegi nag lii ma la wax lépp nag loo ciy def ko ngir jëm yàlla wal ta'lami bi anna kulla ma sadaq li day wajhi si jalaale fa hada lépp loo xam dañ koy def te defuñu ko ngir jëm yàlla loola pënd la kon yow soxna si lépp looy defal sa borom kër lépp looy defal say borom lépp looy defal sa njaboot sa xarit borom kër say mbokk def ko ngir jëm yàlla bu ko def ngir kutte parce que sa borom la koy def dinaa ko def déedéet bu ko def ngir ne su ma ko defee nit ñi sikk ma déedéet def ko ngir jëm yàlla jàpp ko ak jaamu yàlla ndax bis boo defee da ngay def yàlla taxul nga def ko sëñ bi nee na ko loolu ak neen la kon dénkaan bi foofu la yàq li ma ko waxoon léegi muy béy ñu gàtt waaye sëñ bi tudd ci lu bari li tax ñu koy itam li ma waxoon sànq mooy parce que jigéen ñi ak góor ñi ay mbokk lañu yàlla ñoom ñaar la boole lépp lu baax dinañ koy defandoo lépp lu baax yàlla koo boole góor ñi ak jigéen ñi koy defandoo ñoo bokk ni ñu jullee bokk woor bokk añ màkk bokk génn àddaka bokk saraxe jàng alxuraan jaamu yàlla yëpp góor ak jigéen ñoo ci yem góor ak jigéen ñoo ci yem Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon loolu moo tax mu bokkoon ci dénkaan yi mu di dénkaane mooy wax góor ñi ne leen na ngeen ragal yàlla ci jigéen ñi ci aj gi mujj aj ba muy xutba bokk na ci leen mujj dénkaane ca xutba ba mooy dee leen ragal yàlla ci jigéen ñi nga xam ne dañoo néew doole yàlla dogal ngeen yiif leen ñu may leen ci fartas yàlla ñu dem ba dagal leen waaye dañuy ragal yàlla ci ñoom kon góor gu nekk yi war naa bàyyi xel loolu xam ne kat soxna yi seen responsabilité seen masuuliya ci moom la nekk ci loxol góor gi la nekk nit leen war a dundale war leen a woddu war leen a dëkkal war leen a dëkkoon noonu leen a war di jubbantee ba duñ jàdd yoon ndax buñ jàddee yoon bu ëllëgee moom la ko yàlla laaj loolu la sëñ bi bañoon moo tax ba mu doon dénk góor ñi di dénk jigéen ñi itam comme ni muy dénk góor ñi te loolu dafa ko rey rek ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ma ko waxoon ci tàmbali bi ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na ay dénkaan yu bare yu jëm ci jigéen ñi bokk na ca koo xam ne bisu Kori mbaa Tabaski la ko waxoon dañ ne yéen jigéen ñi na ngeen di bari lu ngeen di sànqee day jéggul yàlla ndax gis naa ne kat safara yéene fa ëpp dañ ko lu tax ñu ëpp fa mu ne ndax da ngeen mën a weddi njëkk te bari lu ngeen di móolu nit lu ngeen di móolu ñaari baat rek ngay wax ñu fàttali la sama na bind te geew loolu itam bokk na ci melo yi tax nit a àll yàlla ñu yàlla musal
waaye it moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu digal ñu ba tàyyi ne istawsuu bin nisaa'i xayran na ngeen di dénk jigéen ñi lu baax te bu leen ci tàyyee mukk ndax ñoom dañu ne bind ci ak faar daal la faar moom ngeen di ko tege rek moo jub mooy tàmbalikaay waaye boo avancé tuuti lay dëgg kon bu bàyyi mukk loolu it góor ñi dañ ci bàyyi xel xam ne seen nature mooy loolu tekkiwul ne dañoo war a yàgg di yoon rek déedéet waaye nit ku ma sëkk yi moo amut kon ni góor gi defee ay njumte léeg-léeg di jàdd yoon léeg-léeg noonu la góor jigéen ñi dafa ay njumte jàdd yoon su boobaa lan la laaj góor gi wan jigéen ne ko maa la gën a mat moo tax sa njumte dinaa la ko jéggal maa la gën a mat war sa manqué dinaa damm sama bis ba du ma ko xool maa la gën a mat maa la ëpp gën a mel ba tax du ma toppante ak yow loolu mooy wane góor bu baax dëgg moom la ñu waxoon ne góor bu baax rek moom mooy teral jigéen waaye ku bon rek ku yées moom mooy toroxal jigéen kon mën na ñëwee fii kàddu yi di ñaan yàlla mu may ñu dégg ak topp di xam le ne dénkaan bi benn la ci dénkaan sëñ bi dégg jigéen ñi am na yeneen nit fi mu nekk ñeneen ak yoon ko boolem taalibe yëpp mën a góor jigéen ñu ci bokk ñoo ci yem loolu yëpp di mat di jàngat léeg-léeg di ko bàyyi xel ndax yàlla moo ñu ko digal fa inna zikraa tanfa'ul mu'miniin wa zakkir fa inna zikraa tanfa'ul mu'miniin nañuy fàttalante ndax fàttalante day jëriñ ab jullit fàttalante day jëriñ ab jullit kon ñu ngi taxawal fii di jéglu bu baax a baax lu ci jub rek yàlla la ci dëggee tam ñu xam ne ataaya jamono ñàkk waaj ak yi coono yu bari moo ko waral yàlla may dégg ak toog nangul ñu asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. waaleykum salaam wa rahmatullah. shukran ya fadilatal ustaz Mouhamed Diagne ci taxaw seetlu bu mu doon taxaw seetlu ci dénkaane bi nga xam ne moom la Sëriñ Tuubaa dénkoon Soxna Penda Diop bu ko defee ñoo ngi siyaare sunu waylu bi nekk ci jotaay bi Serigne Cheikh Mbaye ak Serigne Ibrahim ak ñi ngi leen ñëpp kon su ko defee mu mbaaxala dañuy def dox Moustapha Diop lu tolloog ci juróomi minute mu jàngal tuuti ci Oustaz Mouhamed Diagne doon wax bu noppee ñu jàngal ci tuuti minute ci lu tolloog juróomi minute su ko defee jox sëñ Matar ñoom ñu wéy programme bi kon seen soir bismillah. bismillahi rahmani rahim wa sallallahu taala wa sallama wa baraka ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajmain. assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. ñu ngi nuyu ñu fi teew ñëpp ak képp koo xam ne ñu ngi déglu suñu gàtt di leen ziare di am mbégte lool ci jataay bi rawatina li nga xam ne moo ko waral ak ñi ko sabab muy ay xale yu ndaw ay tuut tànk ak i jigéen ñoo xam ni ñi nga xam ne yàq rek mooy tax a jóg ñooñu lañ gën a soxla ñooñu it lañ gën a dëgmal seen coono yëpp ci ñooñu lañ ko jëmale ndax ab suuxat lay doon boo xam ni danga koy suuxat garab bu ndaw di ko jubbanti di ko